asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñaar fukki fan ci weeru diggi tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook ñaar fukki fan ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi yow sama borom man de tooñ naa sama bopp maa ngi lay ñaan nga jéggal ma rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen julli nekke ngeen ma gisee may jullee bu fekkee julli dafa teew na kenn ci yéen noddu bu noppee ki mag ci yéen jiite xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallu kama raaytumuni usalli wa isaa xadarati solaa fal yuaddin lakum ahadukum summa li ummakum akbarukum muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn yu toftal fanweeri saa tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom timis juróom ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar gee juróom ñetti waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak benn yoo toftal fanweeri saa di so juróom ñaari waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin